sama gars yi néew ba neen mais dib dafa rek réewu secret quoi parce que dib nee na boo ñàkkee saraka moo lay mag loolu tax ma ñëw si game bi réew na caat boobu fait allusion xam naa mooy gars yi def 20 ans ci game bi quoi nee na def ngeen 20 ans ci game bi yàgg ngeen d'accord ay magu game ngeen nag mais maa leen ci mag parce que lu tax mu ne boo ñàkkee saraka lay mag mu ne vous êtes dans le game mais aayu leen du chiffre du it xamu leen dara man ma ñëw booy bu ndaw toj game bi donc maa ngi seen mag ma tax mu ne boo ñàkkee saraka lay mag exemple loolu nag moo tax ma réew ci game bi di caat lu ma neex ma def naan damay génne le premier mais dama koy yóbbuwaat ba le 4 sa génn mais gars yi dañ koy xaar di ñëw ko mais dafa ne gars yi dafa ñu dara mën a non gars yi kawew ñu de c'est que ñoom lu ñu raw moo suufee quoi mais gars yi kawew ñu ne ko dib nga ne mu ne gars yi kat ñu ngi ci rab bi mais amuñu dara comme kuy mirage ku ñàkk dib nga xam ne ñenn foofu mu ne waaye ñoom bu ñu fi seen loxo comme ni laar ci classe ñu koy léegi yow loolu nar mu ne damay ñëw xoolal baysal game bi comme sirage ci daal non comparaison yi amul non dafa wàcc gars yi da leen tamate ñenn gars yi du ñu am